salaamaaleykum wa rahmatullah Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen share di share mboolem képp koo xam yaa ngi topp Fall 94 Walf Sénégal nuyu nañ leen bu baax a baax a baax tey nag li xew ci bis bi nag yaakaar naa ne jullit yépp ñoo ko bokk mooy bisu tam xarit di bisu jullit yi di bisu ñaan di bisu jéggalu suñ borom di bis boo xam ne xam nañ ni mbengeen yeeg jaañeen yi cere ji danañ ci sonal seen bopp lool dañ ko moytu ko bu baax a baax a baax tey nag li xew ci bis bi mooy tam xarit kan ñu ngi leen di baal àq bu baax di leen baalu di wax yal na yàlla boole baal yàlla nañ ko teewa ay déwén kàtt na suñu borom am na ñu ko fekke wuñ ko ren suñu borom la soob kan na ngi ñaan suñu borom fekke laat na ko ay ati at kàtt na suñu borom kon daal xam naa ni tam xarit a ngoog gis nañ ne nag tam xarit taajo boo nag tus ngaloog waaw ak xul naam yooyu nga xam ne dañ koy bind voilà di ko def ci xam nga cere ji yooyu yëpp nekk na loo xam ne daal gis nañ ko ci tamxarit loolu nag xam naa ni dañuy xaar borom xam-xam yi rek indi ci ay leeral waaye daal gis nañ ne daal nit ñi dañ koy def voilà kon nag ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen jégaluwaat bu baax di leen baalu àq képp koo xam yaa ngi topp site bi rek ñu ngi lay baalu àq di la baal yàlla nañu yàlla boole baal yàlla nañ ko teew ay déwén kat na suñu borom Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indil